أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen bokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq tey di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu baal. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul aam li tariqatul muridiyya ak Cheikh Seydil Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér ni cëram ba naal yi mu sóob ci liggéeyal ko maam lu tedd jëm mu àggale ko. di ko ñaan jëf julit waaye di ko ñaan jëf taalibe. di ziyaare bu baax mboolem waa Sëriñ Kenn Ahmadu yoo xam seen bokk Mor Sall moo dikkaat ak yéen ba tey ci yóbbal bés bi comme niñ koy baaxoo defi bés bu nekk ci suba bu nekk di ko def fii ci Sëriñ Kenn Ahmadu. di wax ni boobu ba tey ñu tolluwaat ci tolluwaayu jamono te tey ñu toll ci bis bi ñu wax mooy 31 décembre. ñu gis loo xam tamit war nañ ci taxaw seetuwaat baax a baax ñun ñi nga xam ñooy mubboon jullit den ñi nga xam ñooy woote woon ni lislaam mooy suñu diine ñu xamaat bu baax a baax li ñuy màggal li ñuy feetu ak li ñu woote feetu. di xamalaat ñëpp ni bis la boo xam ni wax dëgg yàlla comme nañ koy waxante 24 rek ñun jullit ñi suñu yoon nekku ci, ndax li tax ma wax loolu mooy 31 décembre li tax ñu koy feete ñi nga xam ñooy suñu ñeneen mbokk yi tax ñu koy feete mooy seenum at dafa war a jeex tey ñu war a dugg suba ci at mu bees. te bu dee ñun nag moom sunum at dugg nañ ci bu yàgg, ñu ci duggoon ca weeru tam xarit wa ca weeru tam xarit wa ca lañ duggoon ci suñu at mu bees ñun jullit ñi. kon ñaareel boo xoolee nga xam dina wute lool, ñun sunum at jeex na bu yàgg muñ dugg ci bay bëgg a sori, ñoom ñu ngi dugg nii ci seenum at mu bees. kon mënuñoo jël feet suñu yëpp ci feet tamit feet jàmm rek. te feet yi xumu na xumu koo xam ni amaana bu ci jullit yi maan woon sax na mu war a xumbe dëgg dëgg day du demee noonu. waaye boo xoolee jullit am na ñoo xam ñoo ko gën a bëgg sax seeni borom, ndax jaral na leen ñu sopp seeni kii, ñii mu jaral leen ñu jënd yére yu bees, ñii mu jaral leen ñuy jut ay kado di ko jox seeni doom, ñii mu jaral leen sax ñu am ay bor wala ñu ci def leen loo xam ne du naqari yàlla la, waaye jaral na ñu def ci lu nekk ngir bis bi daal ñu feete ko feet boo xam daal bu jàllee deen ñu feete woon na. te loolu lépp li koy waral rek mooy ñàkk xam suñu diine, ñàkk gëstu suñu diine, waaye ñàkk farlu ci suñu diine ni mu jàngal. ndax bu ñu xoolee suñu diine ni mu jàngal dëgg buñ ca farloo bu baax a baax dana xam ne jàngaluñu ngir ñu nekk di feetu ay 31 décembre wala yu mel ni ñoom. ndax bu fekkee dal yi julli bi dafa bëgg lu feetu rek wax dëgg yàlla ci at mi mu bari na ci lu mu war a mën a feete da wuteeg yii. ndax jullit yi moom fekkee dañoo bëgg a feetu rek dañu war a feetoo bëri na. ndax weeru tam xarit yaa ngi gis fukkeelu fan ba loolu wax dëgg yàlla kay bu jullit bëggee feetu kay mën na jaa feetu ak yeneen xew-xew yu bëree bëri yu xew. waaw xew-xew yu bëree bëri yoo xam ne ngi am ci at mi mën nañ cee mën a feetu. tam xarit bi jàll bi da ngay gis yeneen xew-xew ñu mooy màggal bisu feeñ jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy gàmmu. loolu kay ku bëgg a feetu war nga caa mën a feetu. da ngay xool tamit màggal ñu gis nga xam ci la Sëriñ Tuubaa génne woon fii ci Sénégal fii génne woon Mbàkke Bari wala dem mu ñu tubaab bi Ndar ngir fas yéene dem jël liggéey bu rëy bi nga xam ni moo war a may jàmm réew mi. kon kay bu fekkee dama bëgg a màggal rek loolu war na ko mën a màggal feet bu mag ak moom ak yeneen ak yeneen nit tabaskeek korite ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ci at mi jullit bu fekkee dafa bëgg feetu rek yooyu mën na jaay feetu. te yooyu bu ñëwee da ngay gis ni ñoom dañ koy suñu mbokk dañ koy bàyyi ak ñun, maanaam ñi nga xam ne bokkuñ ci diine dañ koy bàyyi ak ñun ñu màggal ko suñu bopp feet suñu bopp. waaye ñoom bu seen yes ñëwee da ngay gis ni ñoo koy gën a bëgg, ñoo leen koy gën a bëgg, ñoo leen koy gën a yàkkam, ñoo leen ciy gën a sonn. te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk xam rek li ñu yor, ñàkk xam ñàkk gëstu. waaye ñu gëstoo dëgg-dëgg dina xam ni feet yooyu am na yeneen bu ëpp solo lool ci ñun dañu war caa mën a sax war caa mën a góorgóorlu. waaye li may wax rek ni ñàkk xam mooy war lu bëree bëri te ñu bëree bëri tamit dañoo réer seen diine te la leen ko yóbbu mooy seen waajur moo leen ko teg ndax moo leen jàngal seen diine. ndax
awwalu maa yajibu ala mukallaf tasfiyu imaanihi suma maarifatu maa fi fardu aynihi ka ahkaami salaat wa tahaara ak ci wàcc yëpp njëkk a war ci mukallaf mooy ginnaaw mu wéral ak ngëm yàllaam waaye nag mu jéem a xam li nga xam ne kenn mënu ko kanal te mooy fardu ayni mooy faratay jëmmam góorgóorlu ba xam farata yëpp ci mel ni attey julleeg attey laab ak koor ak yeneen yi nga xam ne yëpp mënta ñàkk nga xam ne kenn mënu ko kaa defaale yooyu dafa war jullit bi mu xam ko dafa war jullit bi mu góorgóorlu ci ndax yaa ayyuhal lazina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduhaa an-naasu wal hijaaratu alayhaa malaa'ikatun ghilaasun shidaad laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun sadaqallaahu al-aziim suura Tahriim xam suñu borom mi ngi jàngal waajur yi naan fegal leen seen bopp safara waaye fegaal leen ko seen njaboot te jàng yóbbu ko mu jàngale tax nga mën ko fegal ci safara fegaal sa bopp ndax boo ko yóbbu mu jàng tax mu xam yu bëree bëri ba yu mel nii bu ñëwee dina xam fam ca war a yam waaye dina xam fam ca war a toll waaye fi ne bëri ñoo xam ne jàpp na ne lii feete ko day farata ci jullit te amaana jiwul sax waxuma laak du sax lu ñu sopp waxuma laak muy dem farataak wala yu mel noonu kon daal loolu moo nekkoon soññe ñu wàcce sama kàddu suba ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh